RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. jullit war na ëpple boppam di tiit ci kanamu ku ko jaru wala muy wàcce boppam ci kanamu ku ko jarul waaye nag in kuntum mu'minin dafay fekk nga am loo gëm moo am lu mu def ci yow ba ku lay impressionné dootul am waaw looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu ko yitteeloon lool bokk na ko ci li ko yitteeloon mooy horizontalité daf ko yitteeloon ndax société bi mu juddoo màgge fa verticalité la ñu miin maanaam verticalité mooy diwa fi mag ñu koy topp hiérarchie par hiérarchie te yonent bi jàpp ni am na loo xam ni buñ ko waree liggéey waruñu delloo seen bopp ci verticalité mais dañ ko war a delloo ci horizontalité horizontalité bi mooy lu ne bu dee am na ku ko mën ko def te war ko def nañ ko bàyyeel lu ne bu ñu amee ku ko mën def te war ko def nañ ko bàyyeel bu ko mënee def te waru ko def du sotti bu ko waree def te mënu ko def du sotti waaw loolu nag mooy sunu nattu ñun ci Sénégal da ngay gis ku taxaw ni la maa ko war a def te fekk mënu ko ak ku taxaw ni la mën naa ko def te fekk waru ko def loolu moo tax yonent bi xaw am lu ko metti ci cadre horizontalité boobu bi muy wàjji wuy ji boroomam te muy préparer expédition boobu mu bëggoon Usaama ibn Zayd diriger expédition bi Usaama xale bu am ñaar fukki at rekk la yonent bi bëgg mu diriger expédition bi mag ñépp ni du fi amee parce que xale bu am 20 ans ñëw ni day jiite ay mag yoo xam ni ay moroom mi baayam lañu loolu du fi amee yonent bi wax li muy wax dellu ci nekk Aïcha ndax booba mu ngi wàcc ndeysaan pour wuy ji boroom mais fi mu toog ci nekk Aïcha mu dégg coow mu laaj coow li lan la ñu ni ko yebal gi nga bëggoon yebal Usaama ibn Zayd moom la mag ñiy werante ci jàkka ji pour ni d'accorduñu nga jël xale di ko jiital ci kanamu mag ñi fekk boobu grippe bi mu ngi commencé di ko sonal mu daldi ni nañ ko takkal bopp bi ndax booba bopp bi dafay metti
ñu jël kaala takkal ko bopp bi ndeysaan ndax moo de tête yu terrible la amoon mu ne ana sama yat ñu daal di jël yat bi jox ko ndeysaan mu daal di ñetam ndànk ba jóg sukkandiku ci kaan bi ñu jàppal ko beneen loxo bi muy dox ndànk ba yegg ci biir jàkka ji ñëw tiim mag ñi kenn déggul mais au lieu mu attaquer directement affaire Oussama dafa wax lu gën garaaw loolu mooy dafa wax mag ñi ni leen yéen demaguma sax ngeen di xëccoo avertissement la waaw demaguma sax ngeen di xëccoo kon nag bu demee duma ta wax loolu mooy tax mag ñi dañuy attirer attention ñi ñu am dama dégg bi Seyid Cheikh mu ni kenn du gën say bokk ba mu sotti c'est très important ñu déglu ko kenn du gën say bokk ba mu sotti ku gën say bokk rekk am foo leen xaar waaye muy wax bu garaaw parce que ku gën say bokk am foo leen xaar bu fekkee ñoom ñuy xalaat ni xaar bi fii ci àdduna la te am na ñoo xam ne bu ñu xësee ba fëx bu ñu taxawatee rekk ci bàmmeel lañu taxawee c'est très important am na ñoo xam ne bu ñu xasee ba fëx bu ñu taxawatee rekk ci bàmmeel lañu taxawee kon bu ñu nee dañuy lay xaar xamal ni boo leen jotee tee rekk ci bàmmeel nga leen fekk moo tax ku nekk nga bàyyee ko la ko yàlla sédd dina tax a gudd fan c'est très important ku ne nga bàyyi ko la ko yàlla sédd dana tax nga gudd fan boo gisee ñàkk rawante yi mooy loolu mooy ki nga bëgg a dab te fekk ci bàmmeel la lay xaar loolu tax c'est très important ñëw na kër ga sax yàggul ndeysaan moom Serigne Abdou bi mu wujjee boroomam ba noppi ñëw na kër ga waaw mu wax soxna si ni ko ana Serigne Moustapha mu ni ko Serigne Moustapha dafa génn mu ni ko comme nekku fi bokk xanaa bokk dama bëggoon ñu def ñaan waaye am na baat bu mu ca teg sax xanaa dañuy bàyyi baat bi noonu waaw mu ni ko dama doon ñëw rekk pour wax leen ni leen ki ngeen amal affaire du nit billahi wal kitaab waaw waaye fekk yooyu yëpp ndeysaan ak reeja
ak kaf ga tabaarakallahu yëpp di sutura yàlla waaw beneen ba góor ga jóge ca kaw indaale seen calèche yooyu di nekk ca jannatul firdaws waaw wallaay ndeysaan ba tey moo ko gis de waaw ma nga sol benn bolo bu fil bouton bu nga xam ni bleu turquoise la waaw boole ko genre dàll bu nga xam ni bi ñu ma ko expliqué daf ma nuroog dàll bi yonent bi soloon bi ma koy séen ci biir aljanna waaw mu ñëw ak calèche bi di ñetti fas yi couleur bi ñu yor noir d'ébène la waaw xam nga noir d'ébène dafay xaw a niroog fuddën waaw nga xam ni ñuulul waaye marronwul waaw ci la ñëwee ak calèche boobu moom Seydina Cheikh mi waaw wàcce ci kaw ñëw ci suuf waaw ni dafa am lu ma rëccoon kat ma bëgg ñu dabaatal ko mu ñaan ma toog ci calèche bi def ko en face waaw muy wax li muy wax di wax li muy wax Moustarchid yaa ngi toog waaw waaye amu ci kenn nag ku mën a xam li mu doon wax ak man lan la waaw bi mu waxtaanee ba waxtaanam di jeex fekk mu ngi indaale benn muus bu weex ba am na kuy ragal sax naan ba muus mi du ko gàcc am ku ko tontu nii ko muus mi mënu ko gàcce parce que moo ko indaale waaw mu wax soxlaam yépp ba noppi jëlaat calèche am delluwaat fa mu jóge woon ma defe ni ishaaraat yooyu dafa am rekk lu mu ci bëggoon junj parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata muy wuy ji boroomam dafa dem ca armeel ya ca ardul baqia ñëw wax waa armeel yi ni dama doon ñëw pour tàggu si leen ndax maa ngi jëm si ci yéen waaye ultimatum bi mu joxe moom yonent bi muy wax ak borom bàmmeel yi dafa wax ni asbaxatil fitanu ka qitaai leyli lmudlim fitna yaa ngi dajaloo di ñëw mel ni guddi gu lëndëm mais teelu ñu xam li mu ci jublu dëgg-dëgg lan la mais bi mu wujjee boroomam la ñu gis ni nekk yaramam bi làqu ñu denc ko ci bàmmeel bi muy dund ci kaw suuf te ñaari yépp nekk fa ruux bi nekk fa yaram bi nekk fa moom mayoon àdduna mu am équilibre waaye bi mu faatoo ñu denc yaram bi
équilibre bi amatul ci la àdduna bi commencé di somnoler àdduna buy gëmmentu te xam nga ku gëmmentu lu ne mën na xew gëmmentu googu àdduna gëmmentu nag de plus en plus moo jur yi ngeen fi gis yépp catastrophe naturelle yi am tremblement de terre yi am tempête solaire yi am inondation yi am ouragan yi am sécheresse yi dem ba rab yépp di dee ndax xiif banquise yi ngeen di gis ci océan yi ñuy commencer di fondre multiplication yi am ci éclipse solaire yi éclipse lunaire yi ak yenn planètes yi ngay gis ñuy sombre yooyu yëpp dafa dellu ci somnolence boobu nga xam ni àdduna bi daf koy gëmmentu ndax li mu amatul équilibre ndax li jëmm yonent bi nekk ci bàmmeel looloo tax demul rekk bàyyi gannaawam noonu il fallait muy wut ay héritiers bien que duñu am même dimension bi zaatam amoon mais lu mu bon bon dinañu am lu nga xam ni dinañ ci man di joyante yenn yi looloo taxoon loolu Serigne Cheikh wax turandoom fa dahruka la tuqaarabu sultatan wal fatxuka kifatay misaani kon nag fa taqallaban fi ma tashaa wa tasarrafan min aalami al arwaaxi wal abdaani loolu la ci jublu pour ñoom ñuy man di assurer genre équilibre boobu waaw moo tax yonent bi ñaar bëggu ko waaw bëggul kuy spéculer ci turu jaamu bëggul itam kuy bazarder titre jàmm c'est très important dama nekk Afrique du Sud ci Johannesburg am benn télévision bu nga xam ne dafay faral di def revue de presse mais buy def revue de presse continent bi yëpp moom lay jàllale mais bi muy def réew par réew ba yegsi ci Sénégal ma gis benn titre ñu bind l'ombre d'Al Maktoum lu garaaw la parce que baatu Al Maktoum jëmmi Sayyid Cheikh tudd Cheikh taxul mu nekk Al Maktoum parce que laka zaatul ulumi min aalimi al gayb zaatul ulum yooyu dañ ko séddali ci ulum maktumiya ak al ulum maxtumiya
moo tax boo ko donnee ci yonent bi même boo tuddul Cheikh Maktoum waaw waaye dañ la wax ne xam-xam bi dellu ci Maktuumi ya denc ko pour sa bopp bul ko génne bu dee xam-xam bi dellu ci al Maktuumi ya nag RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf